gis nga dafa am defe naa dafa am lu sama xel dem léegi mooy bismillah añ yi nga xam ne waaw moom la maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mourideen daan toggal ko bàkk ñu koy teg ca saxaar ga ñuy wax rek yéen muy dem Thiès muy dem Ndiaye Mbengue nga ma ko wax Thiès. doomu sëñ Modou Moussa Fall la Cheikh Ibrahima daana togg ay ndab ca Thiès muy fekk ku tedd ki njaarim boobu mi ngi installé Thiès am na bis nag daa am mboolem la war a dem ca añ ba yëpp ba mu des ndawal ga am naar bu jiital gëléem ñëw yësal gëléem gi mi ngi kaalawu nuyu maam Cheikh fay ko mu ne ko gëléem gi lay jaay waaye daa mel da ngaa xat ma bëggoon a dem ba beneen ne mu ne ko bëgg naa ko de waaye fii may toog awma xaalis soo ma wóoloo nga lebal ma ko mu ne ko wóolu naa la fa lebal ko fanweeri dërëm Cheikh Ibra santaan ñu defar gëléem gi boole ko añ yi teg ko ci saxaar gi indi ko waaye naar ba Cheikh Ibra la yendool nag ndax amel na ko boru fanweeri dërëm waaye lu nuyoo Cheikh Ibra mu téye ba loxo fees mun a gees na ana borom gëléem gi mun a maa mën a ko am maam Cheikh luñ ko nuyoo mu téye ba loxo fees mun a gees na ana borom gëléem gi mun a maay mën a ko am ba lim jox Cheikh li ko Cheikh Ibra Fall jox mat na 4 téeméer wala mu ëpp ko ba Cheikh Ibra fatoo mu jug rocceeku xam naa la muy bañ mooy taalibe yi sonal ko ba Cheikh Ibra ubbee laaj ñu ne ko naar bi dem na mën a feeg jant yi sox lu fi dikk moo ko moom ngir sëñ Bamba Thiès la xewee fa la xewe te booba añ ñi daan togg di ko yóbbul ku tedd ndax sëñ Moussa Ka ne ne guddeeg bëccëg ñam yee di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe kon musta deñ xam nga maam Cheikh Mbaye Cheikh Ibra Fall li mu gëmoon mooy dabe ndab waaw nee na ku bëgg a dab jullit ñi ku bëgg a dab góor yàlla yi maam Cheikh nee na jullit ñi jox leen ñu lekk ba suur buntu ba rekk fa des dabe ndab moo tax Baye Fall yi kenn mënu leen ci joxe ñam kenn mënu leen ci waaw léegi nag lii nag ñu dégmal nag mooy ponkal mi ci lañ waaw ponkal mii nga xam ne moom dañoo war a fàkku Maodo bala ngay kii ñëwal si taarixu ndogu yi waaw moom laay wax xam nga ndog yi ndax sànq wax nga ni Thiès la xewee waaw añ yi moom tàmbalee na ko Thiès waaye ndigalal ndog yi nag mag ngi ne nañ njaarim diggante 1916 wala 15 yi Cheikh Fall ñëw ba 18 daal mag ñi wax nañ ne ci la ko ku baax ki woolu mu ànd ak Baye Yaram Mbay waaye togg di joxe moom Thiès la ko tàmbalee naka jekk Cheikh Fall déedéet ndar sax a jiitu lépp da ngaa fàtte maanaam bërigoy ndawal yam daan suudalu Baye gaay yéel yi mu ko daan suude bërigoy ndawalam moo ko daan teg di ko ngay import di ko yóbbul sëriñ bi te gàtt ya nga xam ne Cheikh Ibra Fall daana ko defarloo kilifa yu baax yooyu nekkoon daal xam nga loolu wax taarix la nga xam ne doo ko daan muusal def ko ci bërigo Baye Mbay ngiraan ma ko nettali de mi ngi may dégg waaw kaste ko ci bërigo ñu tëggam bu ñu wax Baye gaay yéel yi moo ko daan suude bërigoy ndawalam yooyee Baye Ibrahima ci am ne am na ca xar gàtt boo xam ne keroog moo ko fees ca gàtt yooyu la bokk booba sëñ Touba ngi Gabon maam Cheikh di yónnee sëriñ bi ay xéwal foofa ca Gabon te ndara jiitu na Thiès nag parce que ndar la jógee di dox ndànd di ñëw ba Thiès li may wax ni ndar ay 1895 la diggante boobu loolu ndar la ko fekk mais nag maam Cheikh Ibrahima Fall nag ndogu yi nag moom ndogu yi wax nañ bi mu ñëwee njaarim la ko ku baax ki wool na ko damay séntu gan te bëgg nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko te teralal ma ko Cheikh Ibrahima Fall nag mi dégg sëriñ bi génn wax ak sëñ Yaaram Mbay laaj foofu weeru toll sëñ Yaaram leeral ko mu ne ko kon sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo daal di wax ne weeru koor la may wax mooy ganam ay ndogu la may toggaloo daal nañ ca jëm daal di wax ne Cheikh Ibrahima daal di diggee nag waaw te ku am pay la nag ñi mu wul bor de Cheikh Ibrahima boo jëndee am wuyu ma waaw maanaam dama xam nga ngor dëgg mooy Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima gore xoolal daal di wax ne ndog yi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ko ma ci jox lu toll ne tànk mooy 15 boo xaaj Cheikh Ibrahima nee na ma fàggul la ci loo xam ne dootu yàqu te boo fàttu mu dugal àjjana fandaga la ilaha illallah fandaga la ilaha illallah مالك الحق المبين déggal ko Cheikh Ibra la ilaha illa la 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 لا لا رب العزة والجبروت شيخ إبراهيم لا إله إلا لا لا
ilaha la ilaha illallah la ilaha la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra boo guddee jaam ñu fande danu góore ci karoy ndaamul góore ngërëmoo la faal baabul muridi jam yaa leen di ginde lamp faal baabul muridina jam yaa leen di ginde lamp faal baabul muridin jam yaa leen di ginde barkab Cheikh Ibrahima barkab maam Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul maanaam sëñ Mamour jërëjëf sëñ Cheikh moom daal tey xool sedd na lool te nag ñu ngi waaj a tàmbali moom tàmbaleegun de waaye sëñ Mamour maanaam ñàkk jëf si ndog yi wóorul de maanaam ku ko si jox ab tànk te tànk mooy 15 boo xaaj ñenn sax nee nañ mooy ñeenti xaaj xanaa waaw mu defal la si ma fàggul la ci waaw loo xam dootu yàqu tey loolu nag mooy problème bi moom waaw jëf ju du yàqu nii xanaa xamoon Cheikh Ibra gis nga bi ñu ko wutalee kër fii ci yàq jëf waaw c'est Dakar daf na fu ko jëf du yàqoo du fa dëkk Cheikh Ibra séqu ko moom de séqut ak yooyu kenn dara déedéet Cheikh Ibra moom jëf ju yegg ak jëf ju nangu da ko séqal moom même kuy jëf jëm ci moom sax la nga yow jëf da ngay xam sa bopp yow waajal li ngay jëf ndax moom dara du jëm ci moom di tàkk Cheikh Ibra dara du jëm ci moom di tàkk te du jëmale ci sëñ bi lu yëngul moom déedéet moo tax lépp looy def mu të làmbal gis nga ndog yi fi ne nii ma ndog yi nga xamante noonu lañ koy jàppoo maanaam benn fan bi ba keroog weer wi di teru waaw di teruwaat ca kori ga waaw maanaam bés bu yàlla sàkk ndog yi dem waaw ndax xam nga ma nga tàmbale woon ci fukki ndab ak ñaar ak super ba super bañ daan beral waañu boppam super bi nag nii ko sëñ Cheikh Jëmb def nga xam ne ca gannaaw néegam la ko beral waañam nga xam ne du bokk ak moom liy ne ci ëtt bi noona la Cheikh Ibra Fall daan beral super ba ci njëriñ te super bi moo dem ci ku baax ki te Cheikh Ibra Fall ne ki gën di gën lañ koy jox fukki ndab ak ñaar yooyu moo jur tey junni ndab yu mënut a lim fukki ndab ak ñaar lañ ko daan la ko tàmbalee woon ñu daan ko yóbbul ku baax ki ak super bi Baye Cheikh Tall Galo daana ko togg super ba daana ko toggloo ñu ko daan tàmbalee di sekkar di ko yóbbu loolu mooy cosaan tey waaye nag ku yokkul yaa wàññi ndax nag tey jii la fi Cheikh Ibra Fall waaw góor yàlla ngi ni kii nag borom àjjuma yi kii nag maam Fat Fall Fatim Xëri yàlla na yàlla yokk ay leeram amiin way juru sëñ Cheikh Gunda Fall moo ma ne sëñ jamonoy sëñ Moussa Fall ba fii may waxe yow nii lu ci bëri ci ndog yi rëccu ma de mun a ma waaye sëñ am di Asan yokku na liggéey bi de mun a ma waaye yokk na ko nag te sëñ am di ne ku yokkul yaa wàññi waaw moom de gis nga de te fi ne nii nga ko gisee buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp noonu lañ koy defee ba daaru xafoor que sëñ Saliou Fall lépp di Cheikh Ibra Fall nii lañ koy toggee da nga dem kër sëñ Cheikh Jëmb gis michu yi maanaam xar yi neex a michu yi waaw ñamu Touba waaw ñamu Touba sëñ Cheikh Jëmb ko indi ci ñamu Touba waaw xanaa xamoo ne am na benn jumtukaay bu ne ci WhatsApp ñu wax Club House waaw ñu ngi te sëñ Manel Fall ñoom ak sëñ Abdou Khoudous Mbacke mu sëñ Modou Kara ñoom ñoo jiital la ñoom gétt lañ yóbbul sëñ Cheikh Jëmb voilà lii de maanaam boo ñëwee kër ga maanaam Mbacke maanaam doo fu nit teg tànkam sax doo ko mu fekk waaw xam nga sax fi ne borom jëf yëpp ndey sa dajaloo fi ne te loo xalaat sëñ Mamour nag day teew ci kumte yi loo xalaat rek te fi ne loo ci xamul mooy si xeeti bernde te yoo ci xamul mooy Cheikh yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall defar seeni maam ñoom mbaa xam nga nañu ci baree bari sëñ Cheikh Jëmb jox na leen cin waaw tey fi ne boo demoon tey déguisement yi waa ko sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay te lu bu baax Cheikh Ibra Fall na ne moom ma njëkk jox addi yu junni sëñ mu Ndiaye ñaay góor yàlla ñaay ga ca Gànjool la dëkk mbokkum sëñ Bayloom ya ak sëñ Modou Gueye ñaay benn famille bi lañ ñoom tund woowu ñoo bàbbee ko jox seen bopp Cheikh Ibra Fall ba mu ci at mu ci boobu sëñ Tuubaa dema ko ci géej gi sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay maam Cheikh nee na moom ma njëkk jox addi yu junni tey kërug Poroxaan nga xoolal nañu ko def ay jàmbaar dañ lool sëñ Modou Fallou Ndiaye xalifa bi yàlla na ko fi sama borom doole yàggal ak mboolem njaboot gi waaye dañ leen a jox mbana cin ci biir kër sëñ Cheikh Jëmb Fall sëñ Cheikh Mbaye Yaram doomu sëñ Yaram Mbaye
moom itam sëñ bi da ko jox cin këram la koy toggee. ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu de. waa Mbodjeen yii. ak sëñ Mourou Mbodj dañ leen a jox cin mbooleem seexi maam Cheikh Ibrahima Fall mënu mu leen a lim. koo ci dem cin la sëñ Cheikh jëm bu jox ngay togg ba pare nag bu kumta jotee nag nga toftal. maa la wax lii. waaw waa kër sëñ Bachir Fall alxuraan di ñaan suñu borom yokk ay leeram. baax waaw sëñ Badam sëñ Mbàkke Xari Jóob tey. maa la wax lii. sëñ Badam mu sëñ Mbàkke Fall. moo fi jëmmi sëñ Mbàkke Fall ci kaw suuf. sëñ Gunda mu sëñ Bas alxuraan moo fi jëmmi Cheikh Bass alxuraan. waaye sëñ Gunda dafa jël léppam jox sëñ Bada. ànd ak sëñ Cheikh Cokkeeg sëñ Assane Fa Ndiaye sëñ Assane Taaleen sëñ Fallu Maam Sey mbooleem njabootu sëñ Mbàkke Fall gi yëpp sotle sëñ Mbàkke sëñ Bada Mbàkke di ziar bu baax sëñ Xaadim Fall. sëñ Xaadim ndeysaan góor yàlla jàmbar la lool. di ziar bu baax waaw waaye sëñ Cheikh Munda. caay. kooku nag saa bigee moom xam nga. fii may waxee yow di junj rek. waaw mu nga waaw am na loo xam kenn du ko xàppi dal waaye dinaa la wax leen. du koy ziar bu baax buur yàlla dëgg ñoroon buur yàlla dëgg ñoroon. sëñ Cheikh Ngunda. barke borom Touba dara ñuru ko fi mu toll fii may waxee yow nii. ngir kumte yi. dara ñuru ko fii may waxee ngir kumte yi nee na lim bañ yóbbu woon daaw. bu ko ëpp nañ ko yóbbu ren. waaw boobu. te dëgg dinaa la wax leen de. fekk na de fi ne nii man fi ne nii buñ nee jóge nañ ci ndog yi jeex na xam nga nuy waaja la. tabaski ak stade ba. maa la wax lii stade ba moom fii may waxee ba fii muy waajale ndog yi stade baa ngi mu bokkar fekku ci wetam moom. maa la wax lii di xaar. di xaar ndax moom. la sëñ Falloum sëñ Modou Aminta waxoon ne buñ nee waaj leen. fekk na soccet moom jekk na ba noppi ndax banku na. ba waaj ay góor yàlla ñu noonu. di si jaaw bu baax Baye Góor Mag Diop. mi ngi jëwriñu fédération bi. Baye Moxtaala Gueye waa kër gi yëpp ñoom Baye Mbaar ñu ngi leen di ziar bu baax ñoom Baye Ba Sall ñoom Baye Ibra Diaw fàttewuñ kenn njaboot gépp waaye Maam Salihu Fall da am sëñ Cheikh Ngunda Fall ñu ngi koy ziar bu baax te di ko beral nuyoo ak ziar te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak mboolem njaboot gi rek Baye Sàkk Baye Fall ndeysaan sëñ Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla dafa am ko sama xel dem léegi dafa am ko sama xel dem mooy góor yàlla gi boole añi ajjuma yeeg ndog yi nag sëñ Cheikh Fall Mbawar nga xam ne waaw kooku nga xam ne nga xamante moom bés bu yàlla sàkk dina togg waaw waaye ajjuma bu ñëwee waaw ndabi ndog yi du bokk ak ndabi dara du soppeeku ca la daan dem ca ndog yi dara du soppeeku ca la daan dem ca jumaa ja ajjuma bi jàll rek la ko mujj a togg ma ngoog moom daal ajjuma bu ñëw te ci biir koor gi day boole ndog yi ak añi ajjuma yi am na lu mu si waxoon dafa waaw mu ngi caaro yi fii waaw mi ngi fi moom sëñ bi waaw sëñ Cheikh Fall Mbawar tey waroon naa faa dem ndax benn dongam bu tudd Maguette Diop ak Serigne Mayoro bu njëkkee comme foofu la ñu nekk biñ ma ko waxee démb sax dama ne leen dinaa ñëw waaye xam nga comme coono yeeg yooyu te maam Cheikh Fall moom dafa nekk ci ñun koo xam ne lu nit mën a def ci wane ay mbiram ndax kenn du wane ay mbir mooy wane mbiri boppam yow kenn xamula woon dëgg la de waaw yow noonu man mi kenn xamuma man mii sama jëmm noonu ak keneen ak keneen ak keneen ku ñu xam rek Cheikh Ibrahima tax ñu xam la ak wér wax ko ci kaw maanaam foo mën a bokk nag laa wax ak koo mën a doon rek ku ñu xam Cheikh Ibrahima tax ñu xam la la wax lii de ndax bi mu dikkee moom dafay wane leneen loo xam te ne bokkut ak li fi nekkoon xam nga sëñ Moussa Ka dafa wax Sëñ Tuubaa dafa wax Cheikh Ibrahima ne ko la dalee Ndar ba Dakar jàll gannaaw yoonu saxaar mbër mu faree bañ naan Dakar mbër mu fi rëy bañ naa Dakar Cheikh Ibrahima nga laaj def waaye dañu ko mbul ak saqaki sugeer kat dañ daan daje dañ daan daje di naani butéel yaa tax ba diine waaw xam nga sàq ki sugeer dañ daan faloo koy fali buur yaa tax ba diine di fa leer fal nga pon man daan tooyee waaw daal léegi nag imagineel ki nga xam ne ñoom sàngara lañ amoon daa ko naan guddi di ko naan bëccëg ndax ay caddo lañu woon Cheikh Ibra gane leen ñoom comme sàngara lañ am di ko terelee doomu aadama yi ñu terelee Cheikh Ibra sàngara mu delaaj bitelu sàngara yi tuur ko raxas ko ba mu set yónnee donga yi ne dem leen ngi ma Dakar ak bisaab waaw lu saf rek lu mën a wecc loolee waaw kay ñu defar ko ba mu neex def ko sottiwaat ko ci bitelu sàngara yi doxaat leen ko ñëw dañ cay naan lu bëri te duñ màndi ñu ne tubaab bi daa soppi guubi mu ngoog léegi biñ ko naanee ñu xam ne sàngara suñ doon naan kat da leen tàggale ko seeni sago ba noppi duñ ci am ngërëm ba noppi da leen ni def looloo xam bëgguñu koo def te sàngara Cheikh Rafal ji buñ ko naanee dañuy am jàmm dañuy wér te dañuy nekk ak seeni xel ñu ne bis ni ki tey nag bàyyi neen sàngara tubaab bi bu ma am Cheikh Rafal bi la ñuy naan fekk boobu bëggee da leen a tere sàngara nit nag soo ko bëggee tere dara da nga koy fekk si ci li mu bëgg ok waaw moo tax moom dafa mel ni ku leen fekk si ci liñ bëgg ñoom pour mën leen koo tere waaw xam nga sëriñ da wàcc ci terrain bi
pour mën a xëcc gaa yi léegi nag Cheikh Ibra Fall da leen a fekk si ngir fas yéenee dindi li waroon ci ñoom moo tax ba mu ñëwee parce que mboolem dëkk yooyu yi ko wër yëpp mboolem li fa xewoon démb muy yëfi ceddo yi ci démb Cheikh Ibra ko fa jëlee moom moo fa jëlee yëpp ba mu ñëwee nag nam def nag mooy jàmb Dakar jaak bisaab ba di leen ko jox dañ cee naan lu bëri xam te duñ màndi ñu mujj ne kon bee ñu doon naan baaxul nañ wër lii di ko naan moo tax loolu moo waral mu ne ko kon tuxal nga pour mën daan tuxee waaye sëñ Mamour ni nga tudd si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi sànq wax nga ko sa biir wax waaw jàppal ni mboolem buntu kër yëpp waaw maanaam koo si tudd rek yóbbaale nañ si des ñëppay toog waaw feneen nii xoolal dafa am sax dafa am sama xel Mor Talla Fall dafa am moom laa lay wax bëgg a wax nii léegi ndax damaa gis sëñ Cheikh Khadim waa kër sëñ Abdou Chakour Fall danaa ci ñëw damaa gis sëñ Cheikh Khadim Fall waaw mu koy ziar bu baax maanaam gis nga bu kumte jotee ba nga dem këram da nga yéemuwaat ci yàlla maanaam xam nga sëñ Abdou Rokhaya mi nga xam ne tey moo fi sëñ Momar Talla Fall gannaaw sëñ Abdou Aziz Fall dañuy ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér waaye gis na jàmbaare ngi noonu góor yàlla ngi noonu doo ko dégg ci dara waaye jëf ji boo ko fekkee ci ndog yi jëf ji ak pas-pas bi da ngay yéemuwaat ci moom Cheikh Ibra dafa am ay exemple yoo xam ne soo leen gisee da ngay gën a yéemuwaat ci jëmmam bi nga xam ne yow da ngay daal di ber Cheikh Ibra ne di lijjanti ñii yow naan ñii ñooy ñan sëñ Abdou Rokhaya bu la rombee tey nga gis ko da ngay yéemu ci woyof gi ak pas-pas bi ne ko amiin waaye sëñ Mamour Ndaw yàlla na yàlla guddal sax amiin ba dégg nga ndeysaan ñi si Facebook bi fi mu ne nii ñu ngi bëggee jotaay wax dëgg baax sëñ Abdou Rokhaya góor yàlla la goo xam ne mboolem ñi àndoon ak sëñ Abdou Aziz Fall surtout nag njabootu sëñ Mbacke Ndiaye njabootu sëñ Baara Ndiaye gi tey sëñ Mbacke Ndiaye di xalifa bi di jàmbaar lool nag taxawu ci jëwri ni kër ga sëriñ Cheikh Khadim Fall di doomi sëñ Khadim sëñ Abdou Khadim moom sëñ Mor Talla waaye taxawu woy juróom woowu di jàmbaar di ko sotle njabootu sëñ Abdou Aziz Fall tàmbale ko ci sëñ Bada ba ci sëñ Cheikh Mor nga xamante ni bi ñoom it bu ñuy indi seeni kumte da ngay yéemuwaat ci yàlla te ñoo xam ne ay tuut tànk lañ ci saayir waaye jëf ji ni mu kawee da ngay yéemu da ngay xam ne kon ndekete kii mat na lim doon te mat na ko fi teg parce que loolu ndax loolu moo waral mboolem njaboot geeg rakk yëpp lu tukkuwaat bëgguñu dara xamuñu dara dañoo jël lépp dëgmal sëñ Abdou Rokhaya ngir moo fi sëñ Momar Talla Fall loolu yàlla def te sëñ Momar Talla sëñ Tuubaa ko yar de moo ko defal lépp nag moom bàyyi mu noofor moo ma ko wax de wax ma ci yoo xam ne sax mënu ma ko wax ci jotaay bi neen ma sëñ bi daana tim karamu sëñ Mor Talla di ko wàcce loxol boppam léegi gis naa karaw ga maa teg saa bët waaw kooku nag mooy jëmmi sëñ Abdou Rokhaya tey fees ko del tey fi ne foo dugg ci buntu kër Cheikh Ibra Fall yi gis nga tey sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar xoolal liggéey bi li mu yoroon tey jii xoolal sëñ Talla Ablaye mii mu ko teg ci loxoom mu ànd ak njaboot gi nag tàmbalee ko sëñ Maam Cheikh ñoom a sëñ Fallu bàyyi sëñ Mourou Anta ak mbooleem njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp laa la wax tey niñ sotlee sëñ Talla Ablaye ci liggéey bi sëñ Talla di mbaax geek sëñ bi maanaam dal geek bëgg lu baax nga xam ne comme gis rek yéene na la jàmm ak fii ci jotaay bi ni dañuy toog fii ci jotaay bi fii ci biir jotaay bi ma gis muy appel am muy wax mu wóor na ne mu ngi topp jotaay bi moom sëñ Talla Ablaye ni koy ziar bu baax di jàmbaar loolu nag xam nga wala léegi nag loola dafa mat a bàyyi xel te sëñ Cheikh Bintou Fall nga xam ne liggéey sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar bii nga xam ne sëñ Mourou Ablaye nag li gën a yéeme daa yaanu xoola maanaam waaye loolu moo tax gis nga Cheikh ba kenn xamul lu mu doon sànce yi la yanu yaa ngi dégg ne na ko tegg ci loxol sëñ Cheikh Bintou dem bàyyi ko liggéey bi la ngay xam ne nag Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon koroog ba ma toogee ci télévision yii ci Sénégal rek am na ci télé bu mag du jar sax muy tudd ñu ne ci kër Sëñ Tuubaa gi ci kaw di waxtaan am ci ku ma posé question na ma liggéey Cheikh Ibra Fall ci Touba luñ mën a wone exemple lan nga may joxoñ ma ne ko xoolal dama ne ko jumaa ji ci suñ gannaaw sax du ma ko tudd du ma dem ci jumaa ji taax mii ñu toog ma ne ko taax mii ñu toog mii nga gis ni mel mu ne ma lii kay daa mel na lu bees la ma ne ko daa yaa ngi ko gis ma ne ko waxuma la sëtaatam sëñ Cheikh Bintou Fall maanaam ma ne ko moo jëbali caabi barki dem mu Njaay fii la ma fekk sëñ Muntaxa la ko jëbal ma ne ko fii la ma fekk te sëñ Mourou Ablaye la ko sëñ bi tegoon ci loxoom mu tàmbali liggéey bi bàyyi ko ci loxoom mu dem tey ba jëbale caabi ji ma ne ko sëtaatu Cheikh Ibra Fall moo liggéey lii ñu toog tey ma ne ko kon dana tàmbalee yow ci fii ñu toog yow fii ngeen toog def plateau jàppal ne Serigne Cheikh Bintou Fallum sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar moo ko liggéey ba mu yegg mu jël caabi teg ci loxol sëñ Mouhamadou Mountakha la ilaha illallah Survive.
Fall فلا إله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله برمخ لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله ما ترفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله barkam Cheikh soxna Ndeye Ndag Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax rek sëñ Ibrahima Gueye si barab bi nee na moom faaw di nga ko may hamdi wa shukri li man kulli bihi saara incha allah kooku moom faaw nga ñëw si ndax nee na moom lay bëggee rawatina nag caatam bi sëñ Xaadim ñu ngi leen di ziar bu baax soxna Ndeye Ndag Gueye wax dëgg yàlla moom murid la Baye Fall la moom si kii waaye sëñ Mamour man daal kiimaan la si ndogu yi maanaam ni ñu koy toggee ñu baree xëy na yaakaar naa ñu mu umpatul sax ba ñu mu ump léegi sax bareetul ndax daanaka télévision yi wane na ko ba tàyyi waaye nit ñuy toggee ndogu yi sëñ Mamour waaw xam nga ndogu yi moom ni ñu koy toggee mooy waajal li ci jiit nag mooy sell moom waaw mooy sell moom ku ñëw sax fañ koy toggee xam ne même tubéy jàmbur sax boo ko solee doo dugg ci ndogu maa la wax lii de tubéy jàmbur te nag jar naa leeral tubéy jàmbur maam salopet rek salopet daal tubéy jàmbur mooy li ngóor si sol nii maa la wax lii waaw góor see ne la mu sol ne moom da nga sol lu jot waaw mooy tubéy jàmbur yow yaa ngi may dégg fi nga sol mooy tubéy jàmbur waaw tubéy jàmbur boo ko solee bokkoo si yow liggéey bi la waaw tubéy jàmbur boo ko solee mooy pantalon yeeg yooyu doo yanu ci ndoge doo laal ndogu yi faaw daal da ngay mel ni sëñ Baye Diaw Baye Fall waaw ma ngoog murite maa la wax lii ndax Cheikh Ibrahima nee na yomal xiyam nuru gi murit ni sëñ Bamba njëkk fay ëllëg nuru gi murit moo tax faaw nga nuru murit doo la mën a yanu ci ndog yi waaye tubéy jàmbur boo ko solee yu cëkki yeeg yu xat yi doo laal ndog yi de ndog yi sëñ Bamba yi moom daa am ñu ca soxla après sëñ Mamour li ma yéeme mooy waaw mbooloo mu toll noonu waaw fi ñuy dajee maanaam kenn bu doxee ba xaw a fa xasal sax moroomam moom moo naan ko saa yi jéggal ma de maanaam xol yu waaw dañoo bokk ñu wut waa jigee fa ne dañoo bokk ñu wut ñoom ñëpp dañoo bokk ñu wut muy kii fi nekk maanaam xam nga yëf yi boo demee fi ne ba comprendre doo ci dara da nga noppalu daal te dañoo fi ne man foofu laa ne daal da ba xam ne du ma ci di yëngu ci man ne du ma ci dara ca la noppalu man kii du kenn mooma léegi nag comme mooma nag moo tax sa xol ak sa lépp da nga koy jox su boobaa loolu mooy waral koo gis def ko ni sa bopp def ko ni sa morom ndog yi boo xasee ñëw yëgatoo fa lu dul Cheikh Ibra Fall te xeeti gàtt yi ñu miin yëpp waaw dañuy teew si ndog yi waaw yëpp rek nag ñëw si fruit yi waaw yëpp rek ak naanu yi waaw ba si sax déedéet ay non yow tey andi cuuraay yeeg yëpp dara day des parfum yeeg dàmba yi mango yeeg peñe gure yeeg yëpp loo gis ñu du ko jëfandikoo lu ne tam dagan rek day dem ci ndog yi moom di ko dalee ci ganaar moo xam nag moo xam gëlëm lu ne la ñuy defar di joxe ndog yi parce que ki gën li gën nga koy jox ma la wax lii de te ñun dañuy dabu bëggu sëñ bi rek gisoo mi ngi nii bool yi xam nga ne ay ganaar rek la def ak ndawal gi nga xam ne nen daal la ko rax tey nag danaa la wax ne toggin yi mbaa xam nga ne toggin yii nii toggin yi day wàccaay lay laaj de maanaam dañ koy toggin yoo xam ne bu doon am fukki fan ak nangam du yàqu du caagan lu ñu jot rek def ci de nga xam ne bu fanaanee tey indi beneen guu wala mu indi beneen déedéet dañ koy toggin yoo xamante ne bii maanaam tey ji dara du ko yàq bu doon def ay fukki fan itam mënees na koo jëfandikoo te lenn duñ ko si mos nag ñoom ñu koy déedéet lii boo ko mosee aw des nga yóbbu di mos teggin yooyu déedéet boo ko mosee aw des nga yóbbu sëñ bi nga njëkk koo mos déedéet loolu aw des nga yóbbu lii boo xasee togg ba yóbbu ko yow pare nga ci waa sëñ Mamour li nga fi wax ni yëpp nag waaw ndax Baye Fall sañ na ñu woote ndog nga ne xaaral ma barkeelu ci barkeelu nag moom loo bokkul la moom barkeelu loolu loo bokkul la say teel a joxe
waaw xanaa xamoo ne Baye Fall bu ne ndax war ngaa xaar ba sa sëriñ di la soññ sax maa ngi koy tuub déedéet am na ci ñoo xam ne soññatuñ kenn de waaw xam naa wax lii de waaw xam naa mun da de soññatul kenn de xam naa ci ñu bari ñoo xam soññatuñ kenn waaw parce que li ñuy soññee xam nañ ne da leen a war yow wóoroo joxe ndogu moo la war looy xaar bañ lay soññ tey danaa la wax leen de Cheikh Ibra Fall buñ masaan di togg ndog yi sëñ Mourad Ablaye nee na day ñëw ba fi saxaaru si ndog yi bu jógee ci wàññi fi ñu saxaar si jublu fa lay toggub séesam te booba Cheikh Ibra mbirum saxaar yi nii xam nga waaw doom ji ñuy wax soxna laal la ñëw na ko bàyyi moytu saxaar si ndax baaxul ci sa yaram Cheikh Ibra Fall na ko xanaa xamoo ne laal la saxaaru si ndog yi day dindi ak ràgg saxaaru si ndog yi sëñ Bamba yi day dindi ak ñàkk saxaaru si ndog yi sëñ Bamba yi tawat suñu fekk ci yow da koy saafara comme saxaaru si ndog yi mooy Cheikh Ibra Fall nee na mooy def loolu léegi nag loolu moo waral nag boo demoon tey ci waañ wi gis njaboot gi ni ñuy mel ci biir waañ wi àndatuñu seen sago parce que liñ bëgg moom mu sotti ba ñu yóbbul ki sëñ bi tey kenn du leen man ci nag bu joxe bu laajee joxe sëñ bi ñi muy jox ay cin ñëpp ñu ci bëri xam nga comme te dañ cay toftal yaa ngi gis ni muy demee kuñ jox ci nit sëñ bi bu la joxee la nga koy toggee da ngay bu waxtu jotee da ngay togg jënd gis lu ne def ca maanaam bu ñu la joxee cin bi da nga cay sonnaat sonn goo xam ne lu nga daj ko ca ndax benn yow yaa yenn sa kumte indi boo yenn sa kumte indi jox sëñ bi ba noppi léegi nag sëñ bi joxaat la sa cin waajalal la lañ cay def su ko defee nag nga jëlaat nag sa leneenu ñaqeet waata donte la joxoon nga sa kumte man nga jëlaat dara jaraat saat dolli wàcce bu kumte jotee nga defar say xar say mis wi xar yi sax am na ci yoo xam ne gis nga noonu lay jógee ci four ba ñëw ñu lem ko noonu ci biir carton yi da nga ci yenu carton goo xam ne da ngay defal ne leen rek te am xara ni ci biir léegi nag yooyu loolu lépp nag ci ku baax ki la jëm te fi ne daaw xaw ma daaw ndog yi Touba biñu demee te daaw ñu ngi woon ci digg crise bi ñu waaw ñiñ quarantaine waaye yaakaar naa ni waaw ñiñ quarantaine ñu ci bëri ñoom lañ jox ndog yi ñiñ quarantaine daaw ñu ci bëri si Baye Fall leen jox ndog yi ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha dañ ko daan mbuuse maag sawaay mi mbuuse nañ ba tey boo sëñ Mourad defal ca mbuuse ga la bo Mamour ndog yi fu ne la jëm ndeysaan nu ngi koy ziar bu baax sëñ Mourad laa gis appelam waaye bu fekk na sëñ Mourad defal soo ko fekkee si ndog yi doo ko xàmmee déedéet moom suñu jëwriñ la yàlla moo dogal loolu xam nga kenn ku ci nekk tey bu fekkonte ne da ngaa tudd sama tur kepp ci mbooloo fu ma toog war naa faa ñëw ni Modou Aïda kat wala sëñ Aline Badara kat tudd na sama tur nit ku baax la waaye danoo ànd ak moom ay at yu bari te sëñ Touba ak Cheikh Ibra rek tax topp ci ginnaawam di ko aw muy nit ku baax ku ñàkk ki ñaan xamuñu ci moom lu dul ak njub ak sell ak lu baax ka baax waaw noonu lañ demee ak Serigne Ndiasse Ndiaye mu baax mi sëñ Ndiasse moom ñu ngi koy waajal bu ñu waree incha allah nga xam ne moom it sama xarit la ñoo bokk lépp mag moom bokk kër gi daan ko aw guddi ak bëccëg ñuy ànd guddi ak bëccëg fu ñuy dem suñu ñaari jëmm yi ngay gis moom kañ naa la wax leen jotaay bi daal waa Thiès moom dinañ si saf loolu maa la ko wax te moom Thiès la dëkk comme ni ko sëñ Mamour waxee incha allah dina teew waaye sunu mag sunu kilifa Serigne Babacar Sonko waaw moom it nit ku baax la Serigne Seexu Serigne Khadim Fall moom Serigne Cheikh Fall borom Mbawar la ndeysaan waaw waaye Cheikh Ibra rek ko ñor moom it muy nit ku baax daanaka sunu jëmm yi ni mu ñuy suturaale ak ni ñu dimbalee ci li ma la doon wax sànq moom da cee jàmbaare lool waaye Baye Ngunda Fall moom it moom Serigne Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakko moom Cheikh Ibra moom yàlla dogal su ma déggee nag ak su ma déggul wala mu gis ma ak mu bañ maa gis man maa ko bëgg sama biir xol waaw loolu mat na sëñ loolu moom si ziar bu baax sëñ Bada barke Cheikh Ibra sëñ Bada mu sëñ Assane mu sëñ Aliou Fall sëñ Bada Fall waaw sëñ Bada Fall waaw kay Baye Jili Fall mu sëñ ma noxee ay murit lañ nag sëñ Bada kan siin seen maam ñëpp rek maanaam Baye Fall Cheikh Ibra seen maam maanaam ñoom ñooñu di ànd noonu ñoom ñooñu di ànd Serigne Cheikh Fall Baye góor ndaam rek waaw moom Serigne Fallou Fatikan waaw moom it bi may ñëw jokkoo nañ téléphone waaw Cheikh Moustapha mu ngoog sëñ Mbacke waaw tey rek léegi bi may ñëw nii rek jokkoo nañ téléphone bu may wax bis bu muy def alxamis fii ci benn barak ndeysaan dañoo baax nag c'est Cheikh Fall yooyu boo toogee seen biir sax fréquenté ci nga xam ne sëñ bi ak woyof ak baax rek boo leen gisee sa xel day gën a dalal waaw wallaay barke borom Tuubaa ci liggéey ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo féete tout tànk ci saa yi ni nga xam ne ba ay morom lañ ak ñoo jàmbaar foo leen fekk seen jotaay baa ngi gis leen ñu ànd da ngay am mbégte bu baax a baax ñu ne lee kii sëtu sëñ Aliou Fall Mbor la ne lee kii sëtu sëñ Abdou Sakko la ne kii sëtu sëñ Mourou Moustapha Fall la maanaam da ngay am mbégte bu baax a baax sëñ Aline Badara waa daayira Jazbul Murid waaw noo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax ci njiital sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin sëñ Khadim Fall ak sëñ Cheikh Baye Góor waaw mu sëñ Abdou Louga mu sëñ Mourou Moustapha Fall fii may waxee yow nii seen jàmbaar yooyu nag nekk Thiès yow xam nga leen de waaw diggante Thiès ak Mbor ak Dakar
muy sëñ Ablaye Diallo sëñ Saliou Diouf ñoom sëñ Alaaji Mboora nga xam ne ñooy dajale saa su weer dee addi yi xam nga ñëwoon nañ fi jotaay ba nga gisoon sax niñ ko doon tënk ci aw kayit man a gis nga murit yi de bu ñu waree jëf nu ne la ñuy jaare ba am jëf xoolal ni ñu koy tënke weer wi nangam loolee ñuy dajale nag kees yi ñu def cellules yi ñu def ci moo xam Mboora moo xam Dakar moo xam Thiès le 9 bii di ñëw insha allahu dañ fa séenee ñëw ci daara ji dañuy jàpp nag ñoom par date weer wu dee wu ne ñu jàpp benn date ñëw sëñ Modou moom sëñ Amdi Yaasin mi nga xamante ne bii tey moo jiite liggéey bu tedd boobee ci ndigalal Serigne Cheikh Jëm Fall xalifa général de Baye Fall ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ñu ngi gën a tamit ci soññee ci daara ji bu baax a baax cellules yi nag dafa dem ba ci diaspora bi ndax léegi rek sëñ baag may xamal na ma ku ñu wax sëñ Adama Baro moo jiite wàllu diaspora bi ku ñuy wax sëñ Cheikh Ndawit di sama doomi turandoo Ziguinchor moo fa sampal daayira Jazbul Murid boo xamante ne bii moom it jàmbaar lool waaye sëñ El Hadj Mbora ñëw na fii ci jotaay bi sëñ Ablaye Diallo ñëw na fii jotaay bi sëñ Saliou Diouf ñoom ñëw nañ di ay jàmbaar yoo xam ne seen yitte yëpp mooy dox ci lu sottil daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ji te daara ji nag ña nga ci liggéey ba de ña nga ciy soññee bu baax a baax a baax te it nag fii jamono toll nañ ci njàngale mi ndax sax tàmbali nañ bi yàgg sëriñ daara yaa nga fa lu ëpp juróom benn fukk donga nga ca daara ja te ñoom sëti Cheikh Fall yi mooy ñi nga fi tudd léegi ñoom ñoo sampal seen maam daara ci ndigal la sëriñ Cheikh Jëm ndax sëñ bi leen jox ndigal li ñu taxawu daara ji di ko liggéey ñu ne ci liggéey ba xam ne nag duñ bàyyi ba liggéey ba yegg ñu door a tàmbali njàng déedéet dañuy profité mbaar mi nga xam ne mënees na caa jànge doo ngay tàmbali ñu ne ci biir xam nga Cheikh noonu la liggéey du xaari dara ëllëg da cay ne rek ñoom it dañ caa nekk te nag amuñu benn financement buy bàyyi ko fenn tabax daara ji de déedéet xanaa murit yi nga xam ne nag ñoom ay jàmbaar lañ yu leen di sotle ci daara ji mën naa coo tudd ko ci mel ne waaw ko ci mel ne Serigne Fallou Baye Mbacke Fall waaw moom sëñ Modou Mbenda Fall waaw sëñ Fallou ku baaxee gi noonu xam nga waaw murit la Andaw Ndiaye ak Abdou Khader Ndiaye sëñ Fallou saa bu ñëwee Dakar rek ci ñoom lay nekk këram waaw waaye sëñ Fallou dafa nekk ku baax koo xam man yéem na ma barki Cheikh Ahmadou Bamba ku baax a baax mooy sëñ Fallou moom Cheikh Ibrahima ñoom da ngay jàkk comme ni ko waxee rek xam ne Cheikh Ibrahima seen maam tubaarkalla ñoom nag fi ne moo tax nag fi ne kenn ku ci nekk ba nga gënee jamono dañ laa yóbbu ci daara nga jàngi ba ci sax doom jàmbalee ko ci njabootu Cheikh Rafal bi ngeen dugaloon Ndar ñuy jàng waaw ñooñu it ñeneen ñiñ meññ it dañ leen a yóbbu daara ndax ñii sëñ Fallou leen jàngal ci daara ji lañ newoon di jàng ñii dañ leen a joxoon njabootu sëñ Touba gi ñii am na ci ñoo xamante ne bi sëñ Cheikh Ngounda Fall mi nga gis Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi lañ ko joxoon gannaaw sëñ Abdou yi sëñ Mourtala yeggale li des ci moom tey jii sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin mii woy juróom sëñ Amdi Yaasin Fall sëñ Fall loo ko yor moo ko jàngal ba fii ma moo ko sampal daara tey boo demee ci kër gi gis boo demee tey sëñ Abdou Louga njabootam gi itam noonu kenn ku ci nekk am na fu ñu la yóbbu woon ngay jàng sët yi ma lay wax nii ñii sëñ Cheikh Darou Rahmane leen yor xam nga am na ci sëñ Fallou moo xam sëñ Cheikh Darou Rahmane na ko sëñ joxoon Baye Aliou ak sëñ ak maam Gunda sa buntu sëñ Cheikh Ngunda leen yar sëñ Fall sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin mii sëñ Modou bu sa jeng lañ ko joxoon moo ko yar kenn ku ci nekk am na kuñ teg ci sa loxo la nga xam moo la ko xamal moo la jàngal moo la yar moo la tarbiya Mame Saliou Fall mi sëñ Cheikh waaw sëñ Moustapha Imam ca Poroxaan moo ko Cheikh Ngunda Gueye mais fa ak sëñ kii sëñ Cheikh mu di jën waay mooy jàpp doom def ko ni baay ñu bokk wenn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi allahu mu di jën waay mooy jàpp doom def ko ni baay ñu bokk wenn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi bu ko gisee mu ngay saamandaay booba Xadim Rasool la lay misaal niroo yaram niroo sewaay te mooy Bamba tey jii ci xarnu bi mooy Cheikh Abdou borom dër boobu nga di moom lañ joxoon Serigne Cheikh Ngunda maa la wax lii de nga xam ne mooy moom doomam Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman mooy bàyyi Serigne Khalil ak Serigne Idali Mbacke ak Serigne Fallou maa xam nga ne doom ji mu tudde maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu wàccee liggéey ci biir kër loxo dañ ci Darou Rahman ba pare it soxna si njëkk a denc
sëtub Cheikh Ibrahima Fall ndax bàjjen Mariama Ndiaye la tudd soxna Fat Fall seexu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ndeyam sëñ Mour Ndiaye julli tey bàyyam maa la wax lii de waaw di jeex wax sëñ Mour Habib sëñ Mour Habib mu Cheikh Abdoulahi borom tër bi waaw xoolal daara jooju ma doon tudd léegi nag di daayira jës bu murit ñu ngi ciy soññ mboolem murit yëpp ak taalibi yëpp ba tey nag ña nga ci liggéey ba moo tax am na ñaari numéro yoo xam ne sëriñ bi dafa waxoon ne naa ko fàttali murit yi ndax am na ci ñooñ fi ne xaaruñu lu may ñu tudd dara ci maam Cheikh Ibrahima Fall bañ tàbbal ci seen dara nañ bàyyi xel na nag numéro yi nga xam ne mën nañ caa jaar dem ci Orange Money yi jëf ca daara ja jëf ca donga ya waaye jëf ca liggéey bayit ngir mu sotti ndax diggalal ki fi nekkal Cheikh Fall muy sëriñ Cheikh jëm ba ca jiitu mooy 78 592 86 86 78 592 86 86 bi ci des mooy 78 ba tey 592 87 87. ngir waa daara jël 78 592 87 87 ñaari numéro yi daal numéro yi Orange Money la yoo xam ne lu ci waay tàbbal dana dem ca daaray maam Cheikh Ibrahima Fall dana dem ca donga ya nga xam ne dañ leen a fas yéene jàngal yar leen ndax maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ndaw ku ko waaju moo war a waajal boppam. ñoom ñii nag di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi gannaaw bañ leen jàngalee yar leen teg leen ci yoon ba pare nag ba nga xamante ni bi ñu ngi ci liggéeyam Cheikh Ibrahima Fall bi te kat danaa la wax leen de gis ngeen nii ñuy tabaxe daara ji nii ak seenu ñaq yi ñuy génn di dajale di fay jàngalekat yi nga xam ne xaaruñ ci kenn dara noonu la ñuy waajale kumte yu ñu yóbbul Serigne Cheikh Jëmm Fall ñi ngi ci ñi ngi ci fii waaw buñ tàmbalee koor gi ñu waajal ak lim la ñuy wut yóbbul ko sëñ Cheikh Jëmm maanaam sot la ko ci liggéeyam Cheikh Ibrahima Fall bi ci weeru koor wi ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax kon nag nañ bàyyi xel ne nañ tàmbali ci liggéey boobu ngir jëf ci bu ko defee mu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridina maa la wax lii kon na ñëpp fabu rek sëñ Mamour ndax fi mu ne nii moom ñu ngi seex baax sëñ Modou Fall ak mboolem waa daara Jazbul Murid ni nga ko waxee seen daara ju am solo jooju nga xamante ni si ndigalug Serigne Cheikh Jëmb Fall lañ koy defee fële ca Baye Fall ga ñoom nag tàmbale nañ lu jëm si programme beeg lépp waaye nag liggéey bi moom mu ngi wëy kon nag ku si am yéene rek ni nga ko waxee noonu ci numéro yooyu nga joxe waaye nag ñoom it ñu ngi waajal bu baax a baax kumte yi buñ ko waxee nag mooy ndogu yi kon mbokki Baye Fall yi yaakaar naa ni Baye Fall yëpp moom jekk nañ sëñ Cheikh ku ci nekk moom waaw jekk nga ngir joxe say kumte joxe say ndogu xam ni weeru koor la diirub weeru koor te nag sëñ Mamour dafa wax sànq lu yéeme maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ku si joxe ab tànk waaw ma defaral la defar gootul yàqu fàggal la ci lu dootul yàqu te nag lu doolu yàqu la ñëpp di wër waaw loolu nag xëy na moom dañ koy bàyyi ñi nga xamante ne moom ay soppe lañ ak i wëlle ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp ko bëgg kon ko am looy yët ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu yóbbaale la si ndog yi ndax nag weeru koor sëñ Mamour ba at la waaw te nag fekke at mi naan naa xaar doon ma waajaat loolu nag dafa wóor te nag ñoom bis bu yàlla sàkk sëñ Mamour bis bu yàlla sàkk ñu ngi togg ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi di ko yóbbu ki fi nekkal si moom nga lu jamono xat-xat rek moo am xaalis am moo am xaalis ba ñëw waaw kii bi nga doon joxe léegi ak numéro beeg yooyu am na sama benn xarit Omar Ndiaye mu bàyyi Mor Ndiaye Batan ba ca Géejawaay waaw moom ku baax la te it dinañ fexe mu jëf ci loolu incha allah sëñ ci Omar barke Ndiaye Cheikh Ibrahima waaw sëñ Omar doomu Baye Mor Ndiaye Batan la bu yàggul rek la làqu waaw waaye sëñ Omar Mor Ndiaye Batan waaw sëñ Mor moom incha allah lii moom da cee moom lii rek mooy métier comme li nga wax ci liggéeyam daara ji ndax daara ji kat fii may waxee yow nii kat jot na sëkk nag murid yi jàpp ci bu baax a baax ndax fii may waxee yow nii dongay la leen di dundal xoolal xeebuñu sax saabu xeebuñu omo xeebuñu ay yére yu dongay sol du ay basang ay mat daa lépp lañ soxla ba ci dugub ak ceeb ak lu ñu waay man ca daara ji ngir donge yee fay jànge ndax kat li ma la wax lii dundal donge yi ci loxol sëti Cheikh Fall yi la nekk lii fay jàngalekat yi ci loxol sëti Cheikh Fall yi la nekk amuñu benn financement murit yi nga xamante ni bi daal dañ leen di sotle saa su ne moom di tàbbi ñoo ngi ci xam naa ci ñoo xamante ne bi mën naa cee tudd rek ñaari murit ñoo xam ne jàmbaar lañ ci lool tey lu ñu yëg dégg ci yittee daara ji def ko monsieur le ministre Arouna Coumba Ndoffène Diouf ku jàmbaar la ci liggéeyam daara ji loolu sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax sëriñ njabootu Cheikh Fall gi waaye Sidi Diop Baye Fall Baye Sidi Diop Cheikh Sidi Diop murit la boo xamante ne bii ci njaboot gi la bokk moom itam ku jàmbaare ci liggéeyam daara ji am na ci murit yoo xam ne it ay waaru biir lañ ñoo xam ni chaque jour dañ leen di gis ñu jàpp ci liggéey sunu yaay soxna Sooda Xumma jàmbaar la loolu ci daara ji lool ñoom ñëpp ba ci nag ñoo xamante ni bii sax du jar tudd seen i tur waaye mboolem koo xam ne daal yaa ngi doon jëf ci daara ji jàppal ne waa Jazbul Murid ñu ngi lay soññ ci liggéey bi xam naa ni sax man moom yàlla daa dogal awma xaalis wala awma comme ni ko gars yi amee waaye ku ci mel ne sëñ Omar Ndiaye mi ma lax ak Andaw Ndiaye yéen ñaar ñi yéen a ki seetaan télé bi lii sëñ Mamour Ndaw wax waaw dégg ngeen ko waaw
numéro yi ñu joxeet dégg ngeen ko. waaw dama lay jox numéro nga yóbbaale. waaw te yow fi ne bu ñu jógee fi ma lay jox numéro nga mu yóbbaale. ko te yéen waaw. jëfal Serigne Touba ak Cheikh Ibra rek moo leen ñor. moom lañ leen xamee ndax ba ci yëri yi ñuy sol sax ñoo koy ñaw dina ko jox. incha allah te sëñ Touba rek tax. yow moom lu lay defal Cheikh Ibra la. mu ngoog su fekkee nag suñu jëmm yi la ñuy teral bu Cheikh Ibra amee ab liggéey nag war nañ caa def lu nu man ñoom. waaw te xam naa ni sax bu ñu la ñoom déggee danañ ñëw de. moom damaa bëgg ñu dégg mën ak fi ne. waaw ma ngoog. waaw dama bëgg ñu dégg képp ku ma bëgg daal ngir jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Ibra numéro yi ñu joxe te sëñ Mamour joxe ko. waaw. boo ci mënee barkeeloo ngir jëmmi Serigne Touba nga def ko. te boo ko defee yàlla na la yàlla yokk saayir ak bàtti. amiin barke sa ci sang barkam sa Cheikh sang bi de kenn mënu ko ci moom. bàyyi mu dafa. lu ñu woote day ñëw maa ko teg sama bopp. waaw moom day waaw moom kenn du moom. loolu daal mooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom moom jëf du leen wàcc mukk ndax nag yaakaar naa ne looloo tax suñu borom sàkk leen ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag moom xam leen ni ndigal bu dëgmal rek maanaam bu ñu ko wàccee rek ñu ngi dëgmal beneen ndigal waaw. su ne nag bi nekk suñu kanam nii mbokk yi xam ngeen ni bu daara ji niñ ko waxee macha allah mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaye digal leneen li nga xamante ni moo nekk suñu kanam xam ngeen ni muy koor gi di ndog yi. di ndogu yi nga xamante ni buñ noppee si ay Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér kër Serigne Touba gi xam nga ni fa lañ koy loolu moom ñi ko seq ak sëñ bi. mu ngoog ñi ngi dégg ñi nga xam nañ seen bopp. waaw mu ngoog ñi nga xam ne nag ay taalibe lañ di ay yow fi nga toog nii yow xam nga li xew xam naa ci li ma góor yaa ngi dégg xam nga ci li nga góor man mi xam naa ci li ma góor sëñ maam Cheikh Mbaye xam na ci li mu góor ñi nga xam ne ay soppe lañ ak i wóllëre donte ne sax ci ahlu Mbàkke la ñuy siyaar waaye nag kenn mënu leen ci ndog yi xam naa ci ñoo xam ne barke borom Touba gisuma ku leen mën ci ndog yi dëgg la ndax ñooñu nag dañoo xam ne xew waa léegi sax xaaral sax ma wax la de ndogu yi ñàkk see jëf wóorul de waa sëñ bi ma wax la képp xam dara ma wax la xamoon nga ne sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu day joxe kumte ah kañ cey waaw sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu ndeysaan. day joxe ay kumte day joxe ndogu day jël xam naa sax ki mu koy jox ci njabootu Cheikh Ibrahima xam naa ko de cey day jël ñaqam ci ndog yi di joxe waaw sëñ Fallu sëñ soxna bu mii amul lu ñuy def ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi te du lu mu yëg te du ca tàbbal loo xam ne lu mu yëg te du ca tàbbal dem na sax ba man toog naa sëñ Asan Njaarim toog ca kër wala booba dafa wax ne wax naa sëñ Asan ne ko sax lu ñuy liggéey li ci kër Cheikh Ibrahima Fall naa ko yëg di ca tàbbal sama dara loola ba mu koy wax sëñ Cheikh Soodaa ko fekke kër soxna maa ummi Fall ci Njaarim maa ngi ziar baax sunu bàjjen soxna Rama Bay ndeysaan cey yaa ngi dégg loola la woon kër maa ngi soxna maa ummi Fall moo wax ne moom bi ñu liggéey kër sëñ Saliou jii te sëñ mu dem te doon ko liggéey am yitu yu mu doon dox Ndakaaru ba mu jëlee addiyam daf ne maa ngi def listixaar su fekkee ne diggante Cheikh Ibrahima sëñ Touba day lenn addiya jii may joxe ci liggéey Baye Fall yii na sotti li may lijjën moo nu ko wax de maa ngi moom mii nee na bi mu egsee bi mu joxee addiya nee na kam ko teg ci loxoom nee na ko sëñ Cheikh Fall Khadigue laa ko jox jàmbar jooju nee na bi ma egsee Ndakaar daw ma ci ministre daw ma ci kenn fi ma toog laa toog ñu indi ma bataaxel na ma li nga doon sàkku am nga ko te mooy daara ji ma samp fii ci Ndakaaru ci Ndakaaru Grand Yoff nee na teg naa ci ay at guddi ma ciy waxtaane sëñ Saliou nee na bi ma yegsee ci nettalee ko nii mu ne ma si diggante sëñ Touba ak Cheikh Fall day lenn na ma ndaw yitte ju gaaw a faju kon ndekete jox Cheikh Ibra Fall moom mooy buntu bi ndax Cheikh Ibra ne yitte day yett buntu nag waaw yitte Cheikh Ibra ne day yett buntu waaw moo tax fi ne nii ñi xam dara ci ndog yi ñuy waajal am na ci luñ góor tey de boo fëggoon Cheikh Lo Baye Fall maa la wax ni fi mu ne na ko yow ci loo ne mun na la ci diw gi nay niin man lañ moom jekk na kañ waaw nay niin waaw moom day waaw waaye murit bi ñuy wax Alsane Ndour kooku nga xamante ne moom it waaru biir waaw moom ñooñu waaru biir lañ ñooñu moom kéemaan dëgg lañ wax dëgg yàlla ñooñu waaru biir lañ kon ndogu yaa ngi noonu mbokk yi xam ngeen ni daanaka lu waaru biir yi moom kenn waaru biir yi moom ñi mu wuñ leen a tudd ndax dañu bañ génn ñu woolu noonu wuy ma sëñ maam Cheikh daa am waaru biir yoo xam kenn ñi mu leen tudd ci jotaay bi ndax dañuy bañ génn ñu woolu ñu waaye daal ëpp na bañ a ndogu yi man damaa jëlale nag ñiy Baye Fall xanaa moom doon Baye Fall ba pare xalaatoo sa fukki junni xel maanaam ndog yi dem te doo ko du la yóbbaaleel dara fasaaleel ma daal yurut ndog yi moom fasaaleel ma yooyu maanaam ñi nga xamante ne maam Cheikh Ibrahima Fall képp lañ bëgg tey bi nga ko waxee rek te doon ay nagi ndénkaan waaw ñooñu moom maanaam ñu ngi leen di gën a soññaat ci ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall bi ca defuñu jubluwuñ ci dara lu dul laay leen biir ndax nag daa am lu ñu mos ci ndog yi sëñ Maodo incha allah soo bu jógee fii waaw fi barzakhil maghab in kulla wazaran ومن كروب وخوف ناجي الله لدى تبرى بما
ليست بقادرات ولا تخيم رجاء فيك يا الله واغنى بماء كوثري من إفاد من جميع الخلق يا الله من كان يرسل ذا هين ويهلك ذا كفر وينصر من يغزاك يا الله محمد مسكائل أغيار خالدين لجنة الخلد يوم الأسر يا الله عليه إزال حسن لم دائما أبدا ومن خاف خلق وديني الله حمدي وشكري لمن كل به سارا لو ردا دون صوت حند سرسارا لو سنائي وريد وعمل بلا سخات مغادلي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمات من يرتحلنا وفي حاجم من سارا لله كل لدى أبار مكرمة من يرتحلنا وفي حاجم من سارا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا زيارتي فرخوا دارني أو سارا